xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Ousmane Touré di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kookee di Guy Marius Sagna yëkkatee kàddu daal di koy jëmale ci dysfonctionnement yu ñu daal di nemmeeku ci biir assemblée nationale kookee yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko si li ni mel kii di Cheikh Ousmane Touré ne lu leer ba am moom mooy que ne ci histoire réewu Sénégal gulet ginnaaw ba waa parti bii di Pastef accès ci pouvoir dañ soog a daal di gis akub majorité parlementaire daal di nekk parti au pouvoir di àddu jëmale ko ci transparence jëmale ko ci xaalis bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ca biir assemblée nationale. ne gulet ci histoire réewu Sénégal ñu soog a daal di gis ay député yu daal di bokk ci parti au pouvoir jug di ŋàññante daal di koy jëmale si ñu daal di doxalee comme ni ñu war a doxalee xaalis bi nga xam ne moom moo daal di nekk biir assemblée nationale. ne loolee nag képp ku ci amal akub njàngat di nga ci daal di gis akub transparence bi nga xam ne député yooyee ginnaaw bañ giñee ne dinañ ko daal di amal ñoo ngi ciy daal di taxaw. ne nag lu leer ba am moom mooy que ne ci classe bu daal di jaar ci diggante Guy Marius Sagna ak El Malick Ndiaye ne du ci daal di mën a àddu ndax ne kii di Guy Marius Sagna ku diin la ku honnête la waaye tamit ne kookee di El Malick Ndiaye ku diñ la ku honnête la. te ne situation bi sëgam demee na nii ba noppi ne tekk lay daal di def te tekk moom moo koy won ñoon ginnaaw bu ñëpp àddoo ba noppi. waaye tamit kii di Cheikh Ousmane Touré daal di wëyal ne kii di président Ousmane Sonko en tant que njiitalu parti bii di Pastef bu mu daal di amal erreur yi nga xam ne moom la kii di président Macky Sall di daan amal te moom mooy muy bañ a daal di àtte bu fekkee ne akub conflit dafa daal di jaar ci ay lieutenant yu daal di bokk ci parti bii di Pastef. ne lu war a daal di nekk taxawaayu président Ousmane Sonko jëmale ko si li ni mel moom mooy mu daal di xool ba fu dëgg daal di féetee mu daal di tranché daal di ànd ak ki nga xam ne moom moo daal di wax dëgg ci conflit boobee te ne warta yem si li ni mel waaye ne bépp jàppante mu daal di jaar ci ay membre Pastef da cee war a daal di tranché bañ cee neutre daal di amal attitude kookee di président Macky Sall te ne loolee moom moo mujjee daal di tas parti boobee di APR. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.